Assalamualaikum PolyglotHouse ñu ngi leen di nuyu bu baax jaar leen dalal leen ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci benn leçon comme niñ koy defee saa su nekk rek te nag leçon bi ñu leen indil dañuy yeggale rek liñ ko xam ne tàmbali nañ ko leçon bële passé defoon nañ ci hablar del pasado maanaam wax ci li nga xam ne jàll na ñu teg ci hablar del presente maanaam li nga xam ne moo nekk li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji ak li nga xam ne ñëwagul el futuro tey nag li nga xam ne moom moo ñëwagul la ñuy waxtaanee hablar del futuro maanaam ci phrase yi ñu leen indil ci vidéo bi incha allah daanaka li ci nekk li ñu ciy waxtaanee yëpp day nekk ci loo xam ne ñëwagul maanaam yeggseegul futur espagnol naan ko el futuro. kon tey leçon bi loolu la bu fekkee ne tamit yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi ñu lay ñaan nga dugg abonné. di partager bu ko defee tamit nga mën a xool vidéo yi nga xam ne jàll na yu ci bëri mën na laa dimbali si sam njàngum espagnol bu ko defee loo bëri loo xam ne wumpale woon nga ko am na question yoo xam ne yu bëri tamit mën nga koo am boo xoolee leçon yi nga xam ne passé nañ ko yàlla mën naa def nga gis ci say tontu mën naa gis ay leeral yu bëri yoo xam ne indi nañ ko ndaxte leçon yi biñ ko dalee def yàgg na kon bu fekkee da ngaa bees ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga def noonu aboneel duggul xool bu fekkee tamit am na dara lu leerul rek def ñu signe bu ko defee comme ni ngay gisee noonu ci numéro bi ci télé ci écran bi bu fekkee ne tamit ba nga bëgg a bokk ci groupe bi nga xam ne nit ñi ñu ngi fiy jàng espagnol wala anglais di xóotal bu baax a baax mën nga ñoo envoyer message ci numéro boobu par WhatsApp bu ko defee dinañ la indi leeral bu baax a baax nan la inscription yi demee ak nan la mensualité yi di demee am na ñu bëri dañ may wax naan man damaa bëgg a jàng waaye mosuma jàng dara xam nga mënumaa lire mënuma loolu du si dara waaw boo mës a jàng dara boo mës a lire bu fekkee am na ñu ne tamit dama naan jànguma alxuraan laa jàng mais alxuraan am jàng la loolu tamit du ci dara boo ñëwee boo ñu envoyé message incha allah dinañ la teg ci yoon leeral la bu baax a baax ba nga xam nan ngay def pour mën a jariñu ci leçon yi jërë ngeen jëf. ¿Qué planeaste? ¿Qué planeaste? ¿Qué planeaste? lan nga naal maanaam ab naal mooy loo programmé planear mooy verbe bi planear maanaam préparer dara xam nga naal dara comme ni ko wolof di waxee. ¿Qué planeaste? yow loo naal lan nga naal maanaam pour suba wala gannaaw suba wala pour li ñëwagul daal mais ab naal moo xam ne da nga koy def pour lu xam ne ñëwagul. ¿Qué planeaste? xam nga ¿qué planeaste? lan nga naal. Mañana nos dirigimos al sur. Mañana nos dirigimos al sur. Mañana nos dirigimos al sur. Mañana mooy suba. Dirigir mooy nga maanaam jublu fenn dox jëm fenn wala daw jëm fenn wala nga jubbantiku jëm benn côté xam nga dirigimos xam nga nos dirigimos al sur kon par exemple fii liñ ci jublu mooy disons ay ñoo xam ne ay voyage ay tukkikat lañ par exemple tukki nañ ñëw ba benn barab ñu toog fa guddi gi nag quoi ñuy noppal ak yooyu ñu ne nag léegi dañuy xool suba nan la ñuy def fan ban wet lañ jëm comme par exemple ñu ngi dugg ci dëkk bi di waxtaan ak nit ñi xam nga di leen yee ci yu bëri yooyu léegi tey wet gi lañ jaaroon wetu penku par exemple démb bët gànnaar lañ jaaroon maanaam xam léegi nag suba dañuy jéem a dem côté sud bi xam nga kon léegi plané ñu ngi xool planéar par exemple naal ñu ngi naal kon suba lan la ñuy def suba kat kon comme que dugg nañ côté yëpp suba nañ dem côté sud bi moo tax ñu ne suba nañ jublu côté sud bi sud. Mañana nos dirigimos al sur. Visitare la ciudad. Visitare la ciudad. Visitare la ciudad. Visitar mooy nemmeeku seeti waaw visitare dinaa la seet si xam nga visitare mis padres en el fin de semana ci weekend bi dinaa dem seeti samay waajur. Visitare mooy loo xam ne dinaa la ñëwagul daal visitare la ciudad dinaa nemmeeku dëkk bi dinaa dem waaram dugg ci dëkk bi xool xam nga barab yeeg yooyu noonu place yi yu demee noonu daal maanaam visiter dinaa visiter dëkk bi la ciudad mooy dëkk bi. Haremos un viaje la semana próxima o la próxima semana. Haremos un viaje la próxima semana. Haremos mooy verbo hacer mooy def hacer. Haremos un viaje mooy ab tukki. Haremos un viaje dinañ amal ab tukki la próxima semana ay bés yi di ñëw la próxima
la próxima mooy li nga xam ne moo si topp mooy ñëw. Haremos un viaje la próxima semana. Ayu bés yi di ñëw dinañ amal ab tukki par exemple. Eso le gustará. Eso le gustará. Eso le gustará. waaw eso le gustará. Gustar mooy neex. xam nga eso me gusta lii moom neex na ma lool waaw xam nga te gusta ndax neex na la. Eso le gustará lii de dina ko neex. lii dina ko neex par exemple peut-être yaa ngi jëndal nit cadeau wala bëgg bett nit loo xam ne dina ko neex daal xam nga jëndal ko dara wala defal ko dara xam nga ànd ak sa xarit par exemple mu ne la lii de boo ko jëndee wala lii de boo ko yitee moom dina ko neex wala lii boo ko defee dina ko neex. Eso le gustará. Eso le gustará. xam nga eso le gustará. Ellos regresarán pronto. Ellos regresarán pronto. Ellos regresar mooy dellusi maanaam dellusi ñibbisi par exemple. Regresar voy a regresar a casa maa ngi dellu kër ga. Regresa a casa dellusil ci kër gi. Ellos regresarán pronto. Ellos regresarán pronto maanaam ñoom pronto mooy ci lu yàggul dara daal léegi rek xam nga pronto muy pronto léegi rek ñoom dinañ dellu si léegi xam nga ñoom dinañ dellu si ci lu yàggul dara dinañ ñibbisiwaat dinañ ñëwaat léegi rek kon jarul yàkkamti mën ngaa xaar maanaam. Te enviaré las fotos de hoy. Te enviaré las fotos de hoy. Enviar mooy envoyer yónnee. Te enviaré dinaa la yónnee fotoy tay las fotos de hoy. xam nga te enviaré las fotos de hoy. Hoy mooy tey dinaa la yónnee photo yi tey par exemple nga ànd ak sa xarit ngeen photo par exemple si téléphone am yu demee noonu mais peut-être yorul connexion wala yu demee noonu muy xaar ba yegg kër gi bu ko defee bu yeggee bu amee wifi daal la koy envoyé. xam naa célibataire la amul connexion wifi jàmbur yi la ñuy topp rek léegi mu ne bu ma yeggee wala peut-être te enviaré las fotos de hoy dinaa la envoyé photo yi tey yi waaw. ¿Van a tomar el tren o el autobús? ¿Van a tomar el tren o el autobús? ¿Van a tomar el tren o el autobús? Van a tomar ndax tomar mooy jël dara par exemple jël mën naa tekki jël toma las llaves jëlal caabi ji waaye tamit toma el tren wala tomar un bus mooy jël oto jël train wala jël bus kon tamit loolu mën na ko tekkee noonu. Van a tomar el tren o el autobús ndax train ngeen di jël wala bus xam nga ndax train ngeen di jël wala bus maanaam yéen a ngi préparé tukki suba wala gannaaw suba wala beneen bis mu ne waaye ndax train ngeen di jël wala bus. Van a tomar el tren o el autobús. Los cursos se retoman el 9. Los cursos se retoman el 9. Los cursos maanaam njàng mi wala cours yi xam nga njàng mi wala cours yi los cursos se retoman dinañ tàmbaliwaat le 9. Los cursos se retoman el 9. njàng mi dina tàmbaliwaat juróom-ñeenti fan ci weer wi. Retomar mooy retoman. Los cursos se retoman retomar maanaam retomar maanaam tàmbaliwaat wala jëlaat kon fii tomar mu ngi mel ne tàmbali la fi tekki waaye retomar mooy tàmbaliwaat kon contexte bi da ciy baax lool pour nga mën a xam lan lay tekki carrément. Él hará eso cuando esté retirado. Él hará eso cuando esté retirado. Él hará eso. Hará hacer maanaam futur. Hacer mooy def kon hará mooy dina ko def moom dina def loolu wala moom dina ko def su a la retraité maanaam su retraité dina ko def retirado. Él hará eso cuando esté retirado moom dina def loolu su retraité kon day xaar ba retraité kon def ko kon maanaam jamono ji muy retraité ñëwagul kon su futur la. Él hará eso cuando esté retirado waaw él hará eso cuando esté retirado. Me iré a vivir en Senegal. Me iré a vivir en Senegal. Me iré a vivir en Senegal. Dinaa dem dëkki Senegal. xamagul ma kañ la. Me iré a vivir en Senegal. Dinaa dem dëkki Senegal. Me iré dinaa dem a vivir dëkki Senegal. Me iré a vivir en Senegal. waaw peut-être fii ma dëkk neexuma ma ne man daal me iré a vivir en Senegal.
waaw dinaa dem dëkki Senegal waaw. Continuaremos haciendo descubrimientos científicos. Continuaremos haciendo descubrimientos científicos. Continuar comme daanaka ni ko français di waxe continuer dinañ continuer dinañ continuer maanaam dinañ wéyal continuaremos haciendo dinañ wéyal di amal ay feeñal dinañ wéyal di def ay feeñal describir mooy maanaam nga découvert dara nga feeñal dara wala dara ñëw si yow loo xam ne xamoo ko woon xam nga continuaremos haciendo descubrimientos científicos mooy comme maanaam gars yi nga xam ne seen xarañte jëm na ci wàllum science maanaam ni ñuy defaree ay garab ay bomb ak ay pistolet maanaam waaye yamul ci loolu rek maanaam lu bëri dañ koy xam maanaam ci wàllum suuf wàllum asamaan si lépp loo xam ne rek ci wàllum science la loolu la ñuy woowee científicos. Continuaremos haciendo descubrimientos científicos dinañ wéyal di amal ay feeñal jëm ci wàllum science. Algún día seré rico. Algún día seré rico. Algún día seré rico. Bés dina ñëw dina am alal. Bés dina ñëw dina am alal. Algún día bés dina ñëw benn bés waaw. Algún día un día mooy bés. Algún día benn bés wala ab bés dina ñëw. Seré dina. Algún día seré doctor. Bés dina ñëw ma doon doctor. Algún día seré presidente. Bés dina ñëw ma doon président. Algún día seré piloto. Bés dina ñëw ma doon pilote. Algún día seré rico. Rico mooy am xaalis riche. Algún día seré rico. bis boo war naa gaaw de moom xam naa ne waaw ñun ñëpp ñu doon ay rico am xaalis. Vamos a casarnos el próximo año. Vamos a casarnos el próximo año. Vamos. Casar mooy takk maanaam takk diggante góor ak jigéen maanaam daganal ab sëy mooy casarse maanaam takkante. Vamos a casarnos dinañ daganal diggante bi at mii di ñëw maanaam próximo año. waaw vamos a casarnos el próximo año. waaw célibataire gi yàgg na metti na xam nga daanaka kenn mooy loolu amul njëriñ kon léegi at mii ñëw daal sawaay daal di fi bu ne at mii ñëw dinañ daganal diggante bi bu ko defee gars yi bàyyi sànni xeer yi waaw da siy baax. Vamos a casarnos el próximo año. Ella quiere ser un médico. Ella quiere ser un médico. Ella quiere ser. Querer mooy bëgg ser mooy nekk. Ella quiere ser un médico moom day docteur la bëgg a doon. moom ku jigéen ki docteur la bëgg a doon. waaw moom docteur la bëgg a doon moom ku jigéen ki. Ella quiere ser un médico. Ella quiere ser un profesor moom professeur la bëgg a doon. Ella quiere ser un no sé loo bëgg a wax foofu loolu leew li nga bëgg a doon mën nga ko dugal foofu. Médico, presidente, doctor, piloto, policía yaa xam loo fa bëgg a def. Ella quiere ser un médico. Llámame cuando llegues. Llámame cuando llegues. Llámame wooma cuando llegues soo yeggee kon yeggago waaye soo yeggee wooma waaw wooma soo yeggee kon ñu xam ne yegg nga si jàmm. Llámame cuando llegues. Llámame llamar mooy woote. Llámame wooma. Llámame cuando saa yoo maanaam soo yeggee cuando llegues. Llámame cuando llegues. waaw kon mbokk yi mu ngi noonu ñu di ko yemale foofu rek ba beneen yoon incha allah bu ko defee ñu indi beneen leçon. waaw di leen ndokkale tamit di leen baalu àq ci koor gi ñuy waaj a dugg di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci jàmm ak salaam rek lépp luñ ci jaamu yàlla mu fulal ñu ko bu baax a baax. waaw baal ñu suñuy bàkkaar ubbi bunti xéewal yu bëree bëri yéen ñi nga xam ne yéen ci biti tamit suñu borom ubbi leen xéewal yu bëree bëri ba li ngeen fa uti ngeen mën ko am dellu si waat Sénégal. waaw ñu ngi leen sant bu baax
waaw te di la ñaan tamit ngeen jàpp ci liggéey bi rek comme ni mu koy waxee saa su nekk di partager di commenter bu ko defee mu mën a yegg ci ñi nga xam ne bëgg nañoo jàng waaye xamuñu ne PolyglotHouse existe ne xamuñu ne leçon yi mel ni am na. parce que ñu bëri à chaque fois dañuy envoyé message ne man kat lii dama xamul woon ne am na sama benn xarit moom ko wax kon yéen ci mën a jàpp bu ko defee mu mën a tas bu baax a baax waaw ñu ngi leen di jaajëfal jërë ngeen jëf.